asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dalal leen tey ñu fas yéene ñëwaat ci leçon boo xam ni dañ ci traduire suratul fatiha mooy première saar ci alquran dañ koy traduire ci anglais ak ci français bala ñu ko traduire nag dañ koy jàng ci anglais ba mu yegg ñu firi baat yu jafe yi ba noppi soo ko traduire par aaya bala ñu commencé nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan te abonné goo ñu ngi sàkk nga abonné ba noppi nga bës cloche de notification bi te it boo gisee ne vidéo bi am na solo nga bës j'aime. Bismillah. In the name of Allah, the gracious, the merciful. Praise be to God, Lord of the worlds, the most gracious, the most merciful, Master of the day of judgment. It is you we worship, and upon you we call for help. Guide us to the straight path, the path of those you have blessed, not of those against whom there is anger, nor of those who are misguided. Gracious mooy Ar-Rahman mooy borom yërmande ji mooy ci français miséricordieux. Merciful mooy Ar-Rahim mooy borom yërmande ji bu dee ci français mooy miséricordieux. mais nag Ar-Rahman ak Ar-Rahim am na différence bu dee ci ne ko borom xam-xam di jàngale. Ar-Rahman mooy yërmande yi àdduna ji nga xam ne ñépp a ci yam ku gëm yàlla ak ku gëmul yàlla. Ar-Rahim mooy yërmande yi àllaaxira ji nga xam ni pour ñu gëmoon yàlla kese la. praise mooy alhamd mooy cant wala aw tagg bu dee ci français mooy louange. Lord mooy rabb mooy buur bi mooy borom bi mooy seigneur ci français. Day of judgment mooy yawmu diin. Day of judgment mooy bisub àtte ba mooy yawmal qiyaam. Le jour de la rétribution worship mooy ibaada mooy jaamu. It is you we worship mooy yow rekk lañu jaamu. Worship mooy jaamu. Adorer ci français bu dee ci français mooy adorer. Guide us mooy ihdina gindi ñu jubal ñu. Guide us mooy guide nous mooy gindi ñu. Straight path mooy as-siraat al-mustaqim mooy yoon wu jub wi. Straight path mooy ci français le droit chemin. Those mooy allazina mooy ñi nga xam ni c'est que you have blessed mooy an'amta alayhim xeewalal nga leen. You have blessed mooy xeewalal nga leen. Tu as comblé de faveur. Anger mooy al-ghadab
anger mooy colère ci français mooy mer. Misguided mooy ad-dallin, misguided bu dee guided rek mooy al-muhtadin mooy ñi nga xam dañoo gindiku. bu dee misguided mooy ad-dallin ñi nga xam dañoo réer mooy ñi nga xam ni dañoo sànku. In the name of Allah mooy bismillah. In the name of Allah mooy maa ngi tàmbali ci turu yàlla. Au nom d'Allah. The gracious mooy ar-Rahman yàlla mi borom yërmande. The gracious le tout miséricordieux, le tout miséricordieux. The merciful mooy ar-Rahim yàlla mi borom yërmande. Le très miséricordieux, le très miséricordieux. Praise be to God mooy alhamdulillah. Praise be to God, praise be to God mooy cant ñeel na yàlla. cant ñeel na yàlla mooy maa ngi sant yàlla. Louange à Allah, louange à Allah. Lord of the worlds, Lord of the worlds mooy rabbil alamin borom mbindeef yi. Lord of the worlds mooy borom mbindeef yi. Seigneur de l'univers, Seigneur de l'univers. The most gracious ar-Rahman, the most merciful ar-Rahim. Master of the day of judgment, Malik Yawmiddin. Master of the day of judgment mooy Maliki Yawmiddin mooy yàlla mi moom bisub àtte ba mooy bis penc ba. Master mooy Malik mooy borom. Master of the day of judgment yàlla mi nga xam ni mooy borom bisub àtte ba. Maître du jour de la rétribution, maître du jour de la rétribution. It is you we worship, it is you we worship. Iyyaka na'budu, it is you we worship mooy yow rek lañuy jaamu. It is you mooy yow rek we worship lañuy jaamu. Iyyaka na'budu mooy yow rek lañuy jaamu. C'est toi seul que nous adorons, and upon you we call for help, and upon you we call for help. Wa iyyaka nasta'in te ci yow rek lañuy sàkku ndimbal. And upon you we call for help. Et c'est toi seul dont nous implorons secours. Wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in te it ci yow rek lañuy sàkku ndimbal. Guide us to the straight path, guide us mooy gindi ñu. Ihdina to the straight path, as-siraat al-mustaqim mooy gindi ñu teg ñu ci yoon wu jub wi mooy yoon wi nga xam ni fa nga bëgg ku fa jaar mooy as-siraat al-mustaqim mooy yoon wi yàlla bëgg ku ci jaar mooy lislaam. Guide us to the straight path,
Ihdina as-sirata al-mustaqim. Guide-nous dans le droit chemin. Guide-nous dans le droit chemin. Gindi-ñu, teg ñu ci yoon wu jub. The path of those you have blessed. The path of those you have blessed. Sirata allazina an'amta alayhim. The path of those mooy yoonu ñi nga xam ni you have blessed xéewalal nga leen. ñi nga xam ni xéewalal nga leen mooy an'amta alayhim. Le chemin de ceux que tu as comblés de faveur. Le chemin de ceux que mooy yoonu ñi nga xam ni tu as comblé de faveur mooy defal nga leen xéewal, defal nga leen ngëneel. Sirata allazina an'amta alayhim. The path of those you have blessed. Le chemin de ceux que tu as comblé de faveur. Not of those against whom there is anger. Not of those against whom there is anger. Ghayril mahdubi alayhim. mooy du yoonu ñi nga xam ni danga leen a mere, maanaam merum yàlla dafa dal ci seen kaw. dana gindi ñu teg ñu ci yoon wu jub. mooy yoonu ñi nga xam ni xéewal nga leen te bañ ñoo teg ci yoonu ñi nga xam ni sam mer mooy merum yàlla dafa dal ci seen kaw, dafa dal ci ñoom. mooy not of those. not mooy laa wala xayru. not of those against whom. against whom. against whom mooy contre ñoom. contre ñoom. there is anger mooy merum yàlla dafa wàcc. contre ñoom mooy merum yàlla dafa dal ci seen kaw, mooy yàlla def leen mere. not of those against whom there is anger. anger mooy mer. non pas de ceux qui ont encouru ta colère. non pas de ceux qui ont encouru ta colère mooy ghayril maghdubi alayhim. nga bañ ñoo teg ci yoonu ñi nga xam ni sa mer dafa dal ci seen kaw. nor of those who are misguided. nor of those who are misguided mooy wala daalliin. mooy ba tey nga bañ ñoo teg ci yoonu ñi nga xam ni dañoo sànku, mooy dañoo réer, mooy misguided. nor of those mooy du caagi ñi nga xam ni mooy wala ñi nga xam ni who are nekk nañ misguided dañoo réer. nor of those who are misguided ni des égarés. ni des égarés mooy ñi nga xam dañoo réer. nor mooy wala mooy nii ci français. in the name of Allah. Bismillah. Au nom d'Allah, the gracious, Ar-Rahman, le tout miséricordieux, the merciful, Ar-Rahim, le très miséricordieux. Praise be to God. Alhamdulillah. Louange à Allah, Lord of the worlds, Rabbil Alamin, Seigneur de l'univers, the most gracious, Ar-Rahman, le tout miséricordieux, the most merciful, Ar-Rahim, le très miséricordieux. Master of the day of judgment, Maliki Yawmiddin, maître du jour de la rétribution. It is you we worship, Iyyaka na'budu, and upon you we call for help, wa iyyaka nasta'in. C'est toi seul que nous adorons et c'est toi seul dont nous implorons secours. Guide us to the straight path. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Guide-nous dans le droit chemin. The path of those you have blessed. Sirata allazina an'amta alayhim.
le chemin de ceux que tu as comblés de faveur, not of those against whom there is anger, غير المغضوب عليهم, non pas de ceux qui ont accru ta colère, nor of those who are misguided, ولا الضالين, ni des égarés.